Kula doy bu ko jox muniko yow
ci bamba tollu won ci jamono fi bamba tollu won ci jamono ci baye ci tollu ci baye ci tollu ni da won du ñaga ci tollu ahmed bassir mako ande ko seigne bassir mu bakk mako bo sété lolou tay néna so sété lolou tay bam mako waxé bam ko waxé yagna ñu fi jaar ci xel yag xalifa yi ñi fi jaar yag barana ma nit masuma nek sama njitu keur néna mom masul nek njitu keur tay ma nek sunu khalifa tay mom am papa salam nek khalifa ul bidjar dom bashir nek khalifa seigne taha bashir mbacke nek khalifa seigne touba qali wax di genn ta wax wax di sooy genn kon nañu sant yalla kon nañu sant yalla baax di ñaan yalla di ñaan yalla yagal and bi mu yagal and bi rafetal ko jere ngeen jëf.